bi mu jugee fii Ndar 18 safar ama Jeesus 1313 war a dem bi mu jugee Mbàkke Baari Jolof bokk war a dem Ndar Sëriñ Tuubaa mi ngi dajeeg tubaab bi fu ñuy wax tund jeewal waaye sëriñ bi mu ñëwee foofu soldaar yi ak ñi ko wër ni ñu bëggee woon ngir jéem koo faagaagal wala ngi ñu yéene woon ñoom ngir bëgg sëriñ bi faat waxtu julli fekk na sëriñ moom daf koo signé du mas a faat waxtu moo tax bi mu ñëwee ñu tiimale ko ak ay pistolet ak ay bal ñu bëgg la bëgg ni ko doo julli waaye sëriñ bi julli na fa julli bu yàgg Sëriñ Tuubaa julli na fa julli bu yàgg julli na fa tisbaar julli na fa takkusaan julli na fa timis julli na fa gee fanaan fa ba xëy julli doog a wéy ab doxam ba tax wax naan asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaak asiiru masiri lillahi ma al axyaa lillahi bin nabi wa ma li xayri lillahi xawru masir Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi dox ànd ak armée tubaab bi asiiru ma al abraari waaye nee na boobu ni nga ma jàppee ak prisonnier xii na asiiru waaye wa zanna al ida nee na ñi ñort na ñi xamul nee na ñi xamul ñort nañ ni man Sëriñ Tuubaa foofu ma nekkoon ci biir tubaab bi ab prisonnier naa su nee na déedéet masiri ma al axyaa lillahi bin nabi wa ma li xayri lillahi xawru masir moo ko war a xam naan xaruru wala xaaral na saara bi kay di wa zanna zununa xurur nee na dajji naa njort yi ñi nga xam ne noo jàppan ni man ab prisonnier naa foofu nekkoon prisonnier kon sëriñ bi lim signé yàlla foofu mosoo gis ko signé yàlla mooy fu ma julli fekk damay julli fu ma julli fekk lu mu métti métti ak lu mu tartar dama koy julli man Sëriñ Tuubaa moo tax ñu ko fekkee foofu ma julli te li koy firndeel mooy suñu saaka day wax naan du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam du tiis ba mu tax mu war faratee boroomam du dégg nodd ba ab kàbbante téewul lu taw ak lu liw cey boroomam nii du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam mooy Sëriñ Tuubaa bi daana ko teg ay natt yoo xam ni daf daan jéem a yàq oom yi waaye Sëriñ Tuubaa daf daan taxaw ngir taxawal waxtu juróomam Sëriñ Tuubaa bi daana ko tiimale ay pistolet ngir bëgg mu bañ a mën a taxaw julli waaye sëriñ bi daan na ko taxawee rek julli moo tax mu nit du dégg nodd baab kàbbarte téewul lu taw ak lu liw cey boroomam du yéexal waxtu te mës dafay faat la koy waxaraw montar te moo di boroomam nee na li tax mu yéeme moom sëriñ bi bu julli masaa jot suñu borom moo koy xamal waxtu julli moom Sëriñ Tuubaa moo tax Baye Moussa Ka di wax naan sëriñ bi kon moo signé ni dina taxaw di julli waxtu julli juróomi ci juróom-ñaar fukki at ak juróom yi mu liggéeyal yi mu nekk ci kaw suuf 75 ans yooyu moo tax bi ko julli fekkee tamit bi mu jógee Mbàkke Baari Jolof jëm foofu ñuy wax Ndar dajeeg ñoom jeewal bi mu àggee Ndar lu mu fa fekk tubaab bi def ku ne gis na ko mooy bàkk boobu tubaab bi mu bàkk naan mu dabbir umur yooyu noonu mu doon wax naan maa yàlla sëriñ bi moom julli sax julli farata julli naafila la moo tax ku la jaay mën a julli daa xamul bàyyi Cheikh Salim Mbacke xanaa ku la jaay mën a julli laa la wax fi Sëriñ Tuubaa julli yàlla comme Sëriñ Tuubaa mosu faa julli yàlla fi mu julli yàlla waxuma la ay julli ci ndox waxuma la yeneen ak yeneen jeewal gii ku fi dajoon tubaab nga julli jeewal gii coronavirus dong nga ñëw nga ni doo julli kon boo demoon jeewal doo julli waaye sëriñ bi mu dajeeg tubaab yi fii jeewal ay bali pistolet wër ko ak la ca aju yëpp teewlu ci julli moom Sëriñ Tuubaa bi mu jógee foofu ba mu àggee Ndar gis ngeen ñaar rakka yam julli mooy ñaar rakka yoo xam ni rakka yi naafila la te rakka bu nekk gudd na 45 minutes ñii ni rakka bu nekk dafa jàng Baqara ak Ali Imran ñi jàng alxuraan xam nañu Ali Imran Baqara loo gudd waaye Sëriñ Tuubaa ñaar yëpp dafa faa tari ngir lan ngir joxe waxtu naafila du waxtu julli bi mu fa jullee ba pare ku ne gis na la fa tubaab bi wax mooy tàmbali di ko jéem a wutal ay jafe-jafe ngir bëgg koo yóbbu Sëriñ Tuubaa ni ko bind ko bala nga koo fàtte ndax tubaab bi bind la gëm Sëriñ Tuubaa tubaab bi ko xanaa xamoo ma maay borom Ndar Sëriñ Tuubaa ne ko maay borom Tuubaa xanaa xamoo loolu Sëriñ Tuubaa ne ko tubaab bi ne ko fii ku fi mas a woote maa la gàllankoor Sëriñ Tuubaa ne ko kan ak kan mu ni diw Sëriñ Tuubaa ne ko boo njëkk woon ci man doo jaar ci ñooñu Sëriñ Tuubaa tubaab bi di lim ba àgg sax naan ko des na tuuti réew mii ku fi am baat man maa ko jox man Sëriñ Tuubaa moo tax mu wax naan ko moo
moo tax mu naa ko biir booy fe Ndar moo atte mbër yi fa jaar ba wëy ku ci dul bàyyi Cheikh Saliou Mbacké keroog si ñëwoon nga wëy soldat saag waa tribunal keroog ñëpp xëyoon kañu naa borom Ndar ñoo taxaw di ko yàlla jay ma nga mer te naa leen mer may seen yàlla tey ku mu woo keroog président nga wax mbaa di nga wëy bala islam mu wees mu fay mu wees tey tas jàkka yi ak seen daara yi ma kenn lay ku ni wii ma rek ku ni wii ma fay mu xëy ku ni noo ma rey islam jooy fa fay borom waa yi xëy Cheikh Bamba moo gàndal keroog yan booy bi mu di see kenn jaamatu ba tey kon moom loolu la def foofu ci Ndar bi fa jógee itam xam nga coow Ndar dafa bëri ay wax fii dem na fii ñëw na lan ko ci dégg waaye amul solo li tax amul solo mooy boo demee archive national archive Omar Ba Sëñ Tuubaa fa demal archive national archive Omar Ba boo bindee ci téere yi tamit bind na ñi jëkk a signé ba tubaab bi dugal leen ci kaafu Gaynde xam naa ñooñu waaye maami jàmbur la ñett lan Sëñ Tuubaa moo nekk numéro 4 xam naa leen waaye teewul ñoom ñett ñooñu signé woon na man damay wax ñi dem Ndar jàmbaar la ñi dem Ndar jàmbaar la xam lu tax ñu jàmbaar dafa am ñu demoon ci tubaab bi signé Ndakaaru kon ñi dem Ndar moom bañ lan ba dem Ndar au moins doogo jënd glace waaye si gars yi moom Ndakaar lan signé woon moo tax Serigne Touba kon dafa leeral foofu baax a baax ci li mu wax naan bi xatri kat yi texbul maali man talabal ula sehira layaali ci kemtolaay coono te la jaam di amee ak kawe loolu Serigne Touba leeral foofu moo tax bi mu ko defee loolu tubaab bi téye ko ab biir tubaab bi téye ko fa lu mat weer ak ay fan foofu def loo na ko fa lu nekk foofu def na ko fa lu nekk bokk na ci di ko boole ak ay gaynde muy chambre d'essai boobu ngay dégg bokk na ci tubaab bi sëñ tubaab bi boole na ko fa moom te tubaab gaynde boobu bu ñuy wax monsieur Essin moo ko mooman moom mooy grand Essin lekk tubaab bi ba xam baax na am baaxul moom moom gaynde moom moo ko yaral xaw ngaa mit mu toog ay fan lékkul naa loolu mu jox ko sëriñ bi mu jox ko tubaab bi ngir ñu jéem koo lore sëriñ bi waaye keroog bi mu paree jote na ak tubaab bi ndax def ni leen yéen ak gaynde laa leen joxoon waaye am xar ngeen ma delloo si ndax la gaynde gi keroog bu mu gisee sëriñ bi dafa mel ni xar mu gis boromam parce que misaal leen na ko keroog nga génnee foofu yóbbu ko faneen mu fekk gaynde boobu fa ñu boole ko gaynde gi dëgg booba keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba ci tur ñëw ko sàndarma ñu xonte gaynde ga lu tàndarma mu ñëw fekk sëriñ bi julli gaynde gi di móolita laalu ko xibaar na ko borom Ndakaar merle dafa boole merek waaru keroog la wax kon li sëñ Moussa wax ni diggante boobu bi ñu ko fa tëjee moom Serigne Touba boole ko ak gaynde boobu nga xam ni toog na ay fan léppul naanu ñu bëgg ngir bu duggee mu jéem a lor Serigne bi waaye Serigne Touba ne tubaab bi keroog xaw naa am lu ko bégloo ndax bi mu ma yóbboo ba ci bunt bi damaa taxaw ci bunt bi mu yaakaar ne ma faa ragal fekk na nee du loolu mais sama borom moo ma xamalan ni sa Serigne ba Rasulullah kat ëllëg mi nga xam ne bëgg nga koo yàggal nga koo bëgg a gis yaag moom yéen ànd dugg ci néeg boobu muy chambre d'essai nee na lu ma ko doon xaar loolu nag moo taxat ma yaakaar ni ma taxat di ko xaar ni yaakaar damaa ragal gaynde gi te fekk ragaluma gaynde gi kon li mu ko signeel moom ni fu ko julli fekk daf koy def mais ma sàcc bi kitaab za iqaama salawaati xams bi istiqaama mooy fu ma julli ma di fekk ci kaw suuf dama koy def mu julli ko foofu ak yeneen julli yoo xam ni Serigne Touba rek moo ko mos a julli yàlla Serigne Touba képp moo ko mos a taxawal yàlla Serigne Touba képp moo fa mos a taxaw di joxe waxtu boroomam ci yoo xam ni lépp bakkanam xajoon na ci kon bakkan jaral la yàlla kon mën na noo jàpp ne Serigne Touba la ko yàlla defoon sa bakkan yàlla gënal la ko julli ji gënal la ko Serigne Touba la ko gisee mën nañ caa gisee itam ni joxe waxtu sa boroom jaral na la nga bàyyi sa njaboot loolu Serigne Touba la ko gisee mën nañ caa dégg itam ni soññee ci julli jaral na la ñu génne la say kër lu mat fanweeri at ak ñaar yoo xam ne yëpp delluwaat sa dëkk muy 1895 ba 1927 yëpp delluwaat Touba yoon julli moo ko jaralal moom Serigne Touba kon loolu dafa baax ñu koy waxtaane di xamle mbaaxu Serigne bi ci julli ni mel ci julli ni mu jàmbaare woon ci wàllu julli ni mu daan julli la yàlla ba jullee bu réy googu nga xam ni moom la julli ñaari guddi Ndakaaru nga xam ni ku ne gis na ni méttee waaye julli googu nga xam moom la julli leen suñu borom fële ca Bafoumaay Yomba ci bi mu jugee fii Ndakaaru war a dem ca Gabon daje ak waxtu tisbaar jot na moom Serigne Touba
mu julli ko foofu ci Baxru Mayomba mi ngi koy def di sëñ Mawlaay Bousso ndax mi ngi naan Baye Moussa Ka ne ne keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp ma dem sew daal di fa jaar dikk taxaw fa kanamam daal di koy laal ba ma fa sànna jàpp ma daal di am xaal bay masa ama dem ba gër si laal ko nekkoon tuuti mu tàkk far ba àll gars yi bëre ñoo ko booyee keroog sànni ci péex mi keroog la Bamba jàpp julli tisbaar gars yi ba daal di maamu lii ko doy waar keroog la Cheikh Bamba dëkk feeñal xar baax lu baax ba weesu baax waaye neen Cheikh Ahmadou Khadim moo weesu baax kon loolu ay soññee yoo xam ni Serigne Touba defal na ko boromam ay soññee yoo xam ni Serigne Touba xamal na ko boromam soññu leen seen xaalis maa sonn soññu leen seen xaalis Serigne Touba xamal ko taxawaay boobu nga xam ni suñu borom xamal na ko ci liggéeyal ci taxawaay boobu nga xam taxawal na ko diine mooy li may wax léegi nee naa leen Serigne Touba buñ jàpp rek ni Serigne Touba ab liggéey murid la ko liggéey déedéet Serigne Touba bi mu neen waxul ijaal jami'al muridin dafa wax ijaal ko juuxoñ ila qawmi sa'adatna xaw mi mooy képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah xaw mi ci nga bokk kon xaw mi googu noonu li ci war a taxawee mooy xam Serigne nit nan la mën a ñëwee dimbali nit ndax alxuraan moo wax ni yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah bis na ñëw boo xam ni bakkan dafa mënal bakkan dara am ñuy nit mën dañoo ko indi àjjana ta jàng téere histoire ñun leen Seydina Ousmane joxe na addi yonent bi ñaanal ko ba suñu borom ne ko ëllëg dina gis juróom-ñaar fukki junni yéefar yoo xam ne yàlla dafa jàpp seen loxo war leen tàbbal sawara mu di leen tàbbaleen àjjana wa fii qaala nabi Ousmane yashfa fii 70 sana wa kullu haqqun naar bi Sëñ Tuubaa wax ci raaya Ousmane dina jàpp ci loxo juróom-ñaar fukki junni yéefar tàbbaleen àjjana waaye léegi ka may Ousmane moom xanaa du moo fi nekk ba tey ka may Ousmane may Ali may Omar xanaa nekku ba tey waaye ñoom li seeni mbir di rëy dégg ko kenn ko wax ni man yàlla génn na ma ci mbindeef Sëriñ Tuubaa nag moo wax ak boppam ni nazaani minal baraaya samadu wa minhum nazaani muhammadu mooy yàlla moo ma sepp ci mbindeef dama leen ko wax Dakar nee naa leen bu leen wax ne Sëriñ Tuubaa ne yàlla génn na ma ci mbindeef nit mën na laa génne dugalaat la waaye seppi moom ku nga xas def jeex na Sëriñ Tuubaa waxul axrajani nazaani la wax nazaani minal baraaya samadi ne yàlla dajale mbindeef yëpp di ma xool li leen xool mu yàggul ñoo yow mii bokk ci mbindeef kaay nazaani minal baraaya samadi waaye nee na yonent bi tamit di ma xool di leen xool ba mu yàgg pour ma yow mii bokkoo ci ñi nga xam ne ñooy mbindeef wa minhum nazaani muhammadu loolu la ko nee na ko yow génne naa ci mbindeef yow Serigne Touba loolu day tegtalaat bu baax a baax li ñuy wax naan Serigne Touba doo nit doo jinne doo kaayinaati laa doo Musaa Ka ndax bu du woon sa dem gi wolof nasaraan te kon giñ naan ñëpp jëm niiraan xam bu woon dem Serigne Touba gi wolof yëpp nasaraan te kon giñ naan ñëpp niiraan loolu lu ko gën a wér amul waxi Serigne Moussa Ka jooju waxi Serigne Moussa Ka jooju lu ko gën a rëy amul lu ko gën a wér mooy bu du woon sa dem gi wolof yëpp nasaraan te kon giñ naan ñëpp niiraan li tax mooy boo xoolee nit ñu weex ñoom ñëpp yàlla wàcce woon nañ ci ay yonent lu mat 124 000 prophètes amma jamiu al-anbiya wa rusul faqakatu mooy 124 000 téeméeri junni ak ñaar fukki junni yu tegal ñeenti junni ci ay yonent yaa yónni 124 000 prophètes te ñoom ñëpp boo xoolee ñu ngi féer ci ñu weex bi 124 000 prophètes yonent yi ngay jógee fu l'islam sëngéem yonent bi ñëw moo ay saxaabaam di doxal ba jógee fi waaye biñ demee ñoom ñëpp Sëriñ Tuubaa moo ñëw bi mu ñëwee nekk dafa nekk mu jaddit mooy koo xam ne day ñëw ngir yeesal li Moustapha nawaytu maa jaddidu suutul xaraa way ahmadu mooy damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonent bi damaa ñëw ngir dëgëral taxawaay yonent waaye nag dama koy yeesal ci bu leer nañ mooy sunna boo xam ne day leer nañ moo tax ku jàpp ci moom jàpp nga ci lu wér ku jàpp Serigne Touba ndax li mu wax dafa leer damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonent bi Serigne Touba andiwul yëfi boppam Serigne Touba sosul yëfi boppam Serigne Touba daf ñoo jàngal li ñuy wax gëm sa bopp Serigne Touba daf ñu ko jàngal ndax boo xoolee mbirum Serigne Touba moo nit ku ñuul ko sos tarixa ci kaw suuf Serigne Touba kese moo tax ba ñuy wax ay néegar ci dëkk di jàngale ay tur Serigne Touba moo ko jëkk jàngale Serigne Touba moom képp nga mas a gis nit ku ñuul mu ñëw sos ab tarixa Serigne Touba kese ñu ne sori xëy na si yëpp bu ñu nit ku ñuul te moom bi mu ñëwee kenn ku ne bi nga tuddee sa tarixa da nga tuddee
saw tur Serigne Touba bi ñëwee tuddee ko al ahmadiyu tuddee ko al mbakkiyu tuddee ko al bambiyu lu mu tuddee muridullah mooy ku nam ma yegg ci yàlla mooy damaa dajale ñëpp ku nam ma yegg ci yàlla ñëw ñu dem bi mu ne minallahi ilallahi ay na muridullah jóge ci yàlla di delluwaat ci yàlla ku nam ma yegg ku bëgg a dem ñëwul ñu dem kon sëriñ bi loolu la woote kon sëriñ bi kon xamal nañu baax a baax nan la nit dëgg war a mel sëriñ bi xamal nañu baax it nan la ab jaam war a mën a mel ci diggam ak boroomam kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko jàpp ñu ngi leen di wax ni na ngeen ci jàpp bu baax a baax bañ ko yemale dara te xam ni sëñ Bamba mi képp rek ak donga sëñ Touba képp sëñ Touba rek sëñ Touba dong boo ko téye noonu rek am jàmm waaye fii yaa ngi am looy calculer rek doo mës a dem te sëñ Touba mës a calculer ci yooyu sëñ Touba day ñëw rek soobu kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax gën cee jàpp bu baax xam ni li ñu am moom rek moo ñu ko mën a defal mooy def nit ki dëgg-dëggi nit def ko dëgg-dëggi ab jaamu yàlla boo xam day sellal te du mooy yàlla sëñ Touba rek moo man loolu kon moom sëriñ bi fi ñu daaneel rek mooy sëriñ Touba loolu yoon woowu la ñu teg kon nañ ci jàpp bu baax a baax di fësal yi di ko bari ci sant sëriñ bi di ko defal ay cant nan koy def dañuy sant sëriñ bi ci yëpp dañ jël suñu yitte yëpp jox ko luñ ko jox rek mu téel ñu ko waaye bu ñuy calculer naan nangam ak nangam nañ liggéey sëriñ bi rek ba keroog yu faatu buñ ko defee rek lépp luñ bëgg nañ ko am ndax moom xam le na ni ko liggéeyee léegi lii nga mën a am xam le na ko leeral na ko wax naa la ko léegi njaay nee na la àjjana la nit di wut muccuk àdduna la nit ñu wut te ñaari def ci liggéey mën a nekk àjjana fi ko nit mën a amee mooy lan liggéey sëriñ Touba muccuk àdduna loo soxla am ko boo bëggee alal am ko boo bëggee lu barkeel am ko loolu ci liggéey sëriñ Touba nekk ndax sëriñ Touba moo ne waqati hawaa'ijal lazina daamu fi xidmati wa hab lahum maa raamu waaye duñ ci tegaat mooy àjjana la nit di wut te damaa bëgg képp koo xam ne rek am na ko képp koo xam ne liggéey la ma nga may ko ko yow sama borom kon sëriñ bi loolu la xam ne ci diggante àjjana ak ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal kon ñoo ngi jéglu baax a baax di teg foofu kàddu yi di tuub bu baax a baax ci gàtt bi ñu ngi tuub bu baax a baax ci gàtt xaw a nekk ci ay kii rek wax dëgg yàlla juróomi fan yëpp daanaka am xaw na wér a dégg ak ñu ci tegu waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax bis bi moom day bis boo xam mënuñ cee bañ a teew ñu ngi leen di ñaanal baax a baax di wax ni fas nañ yéene ànd yéen fas nañ yéene lépp lu ngeen soxla ci lu jëm ci mbirum sëñ bi luñ ci mën ñu def ko ci ndax day ab sag day ndam ngay taxawal dara dem ba sa ay rakk wala di ko taxawal loolu ndam la ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoo leen féete woon mag tuut biñ taxawalee di liggéey amaana xawoon naa métti waaye suñu borom nooyal na ko waaye kon yéen ci nekkit na ngeen ko jàpp bu baax rek xam ni mbirum Sëñ Tuubaa ca kanam rek mbirum Sëñ Tuubaa amul dellu gannaaw ca kanam rek dina métti nag waaye nag ci neex lay mujj kon ñu ngi leen koy jox conseil boobu baax a baax da ngeen góorgóorlu bu baax ci njàng mi xam ne sëriñ bi dañ koy liggéey ci xam-xam góorgóorlu leen baax di sant ñëpp di ziar ñëpp tey jéggul baax ci kàddu yu gàtt gi ak it wax ji xam naa sax na war na demee mun ngeen demee wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa kenn ko liggéeyal sonn waaye xaw a sonn rek waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax di wax ni incha allah rabbi beneen yoon mooy gën a taxaw mooy gën a tawfeex fekk ñu gën koo kii baax a baax waaye ñu ngi leen ziar baax a baax di ziar di ko teg seen loxol jëriñ sëñ ñaar ak ñoom ñëpp sëñ Cheikh waaw ñun ñëpp ñu ngi ziar baax a baax di leen ñaanal baax a baax di ñaan suñu borom guddal seen i fan wéral ko sàmm leen ba li ngeen bëgg lépp ngeen am ko comme ni ko Amadou waxee en attendant sëñ Xaadim ñëw muy dafa bëgg a leeral lenn ci lu jëm ci ahlu xasida boobu nga xam ne moom noo amal njaay coro tey te mbokki taalibe yëpp ànd taxawal ko muy loo xam ni ku ci bokk di nga xam ne lii njariñ la ku ci bokk di nga xam ne lii lu jëm ci kanam la léegi da koy leeral bu ko defee ñu ñaan ba jëmi jamono incha allah rabbi balaa sëñ Xaadim jom bisimilah ñu ñëwal faat wa Ahmadu Ndumbe ak lamb borom nee na ku bëgg a mel ni sëriñ sàkkal lu mel noonu kon loolu daf ñuy xamalaat bu baax a baax ni ko jëmm ji waxee rek Sëriñ Tuubaa kenn la amul morom comme ni mu ko waxee ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon inni ayatu min ayatillah man kéemtaan laa bu bokk ci kéemtaani yàlla yi kéemtaan laa bu bokk ci kéemtaani yàlla yi maanaam
yàlla moo ñu wax ci alquran ni sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim xataa yatabayyana lahum yaakaar naa loolu la ci topp ndax nañ la dinaa leen wan sama kéemtaan mu ni ko dinaa leen wan sama kéemtaan ci cinq continents yi nga xam moo am naa leen wan koo xam sama kéemtaan la waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na moon ndax inni ayaatu min ayaati laa la wax man kéemtaan laa boo xam ni maa ngi bokk ci kéemtaan yàlla yi man Sëriñ Tuubaa ñu ni ko nooti bokk mu ni damaa jaamul yàlla juróom-ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne mosuma cee mooy yàlla benn yoon Sëriñ Tuubaa nee na damaa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne mosuma cee mooy yàlla benn yoon lastu ashukku abadan fii kaw ni jaaral badiya ajaban li kaw ni ayin 70 de jim 3 ba 2 soo ko boolee bi 70 bu fekk see 2 5 75 daal Sëriñ Tuubaa nee na dund gi ma dund ci kaw suuf yëpp nee na mosuma cee mooy yàlla benn yoon Sëriñ Tuubaa nee na dund naa fi 75 ans yoo xam ne waxuma laa mooy yàlla waaye mosuma yeexal wenn waxtu di ko signalé ko yàlla fu ma waxtu julli fekk damay julli ma saktu bil kitaab za iqaami salawaati xam si istiqaama Sëriñ Tuubaa di wax yàlla ne ko bu ma julli fekkoon ci kaw ràbb sax damay julli ay ràbb yow bu ngelawee sax doo julli ba pare bëgg a yem ak Sëriñ Tuubaa bu xiinee doo julli ji bëgg a yem ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne dana ko yàlla ay ràbb sax ma taxawee damay julli ay ràbb ma saktu bil kitaab za iqaami salawaati xam si istiqaama mooy fu ma julli